Ndeela mucc na ci jinne bi waaye làbbali jum doon làbbali fas bi tax na mu naaw ak moom teeree ci dëkk joojee ñu doon tere jigéen ju fa dëkkul dugg lu ko may dañ lay faat. mbir moomu doon ci moom beneen problème jim yëgagul ndax tiitaange jim amee woon ba ko jinne beeg ay moroomam di dàqi bàyyeegu ko ba léegi. gan gu bees la rek wu ne ci àll wi duggagul sax ci dëkk bi bay xam lu ñuy nangu ak lu ñuy bañ. bu mu dalloo ba xelam dellu si waat si la fàttalikoo lu waral fas bi doon ko wax lu mu metti metti bul ma dóor. waaye ba tey rek mu ne ci xelam man kay sëgam maar ci jinne bi nekkatuma ci danger kon sant yàlla. daa di ànd ak fas bi dox jëm ci dëkk bi saa xam lu ko fay xaar waaye balaa moo génn àll wi mu gis benn teen na nag xaaral ma tànk ci may fas bi mu naan ma nit ma sangu ci wàccee poussière bi soog a yeggali sama yoon. waaye lu mu fekk ci biir teen bi doon lu ko yéem lool benn waay benn golo ak benn jaan. ku ne di xaar ci moom mu xettali ko. golo bi la njëkk a génnee golo gi daal di koy sant gërëm ko ne ko soxna si ci turu li nga ma xettali lu ma lay digal mooy waa ji ci teen bi demal sa yoon taba ko fi bu ko génnee. ba golo gi demee Ndeela daal di ciy teg jaan bi xettali ko mu génn waaye moom it mu wax ko li ko golo bi wax ne ko soxna si ci turu li nga ma xettali nii maa ngi lay sant di la gërëm waaye waa ji ci teen bi fexeel ba bu ko génnee ba ko fi te dem sa yoon. ba jaan wi demee Ndeela dëgër bopp ne sëgam golo ak jaan laa xettali bañ génn ci teen wii kon xalaatuma fi bàyyi nit daal di xettali waa ji mu génn ci teen bi. si noonu la ko moom waa ji xamalee ni dëkk bii dañ fay tere jigéen ju fa dëkkul dugg. daal di koy song bëgg kaa faat waaye kumbu njëkk fas bi xettali Ndeela rey waa ji ne ko changé la ay yére te nga comporté woo comme góor ba keroog ñu fiy génnaat. Ndeela déggal ko bii yoon def comme nu mu ko ko waxee ñoom ñaar ñu ànd dugg ci biir dëkk bi. nu mu soloo ne góor moom Ndeela di ko doxee di ko waxee tax na dëkk bi kenn ràññeewul ni jigéen la. bu mu ñëwee ba gis buur bi ku ne xam ne ni buur ngir mu doon ko rëy lu yomb la. Ndeela tagg ko ci kanamu ñëpp xamal ko ne daa digg mbaaxam tax mu sañ fiy jaar waaye dafa nekk ci yoon dëkk ju sore sore la jëm te daa bëgg fu mu dalloo ay fan soog a wayal yoonam. buur bi kontaan ci lum ko tagg daal di digle ñu jox ko fu mu dëkk ba keroog muy dellu. si noonu Ndeela ne ci dëkk bi ne ci jàmmam bu weesoo fas bi kenn xamul mooy kan du summeeku lu dul bu nekkee moom dong waaye ci biir nit ñi comportement góor lay yor. noonu ba noonu ndeke boobu lu mu xamul woon mooy amoon na meer ji ne woon ci dëkk bi doon ko seetlu. lu ko waral mooy meer bi benn doom ju góor jum amoon